Dama ngi nii seere ñoom ñaar asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi ziar bu baax de. mu di ñu jàppale ñu nit parce que ñi mu jot a jël ñëpp ñenn ñi suñuy mag la ñenn ñi suñuy rakk lañ mu nekk lu ñu rafetlu parce que nekkoon nañ ci ñeneen doon leen jàppale daanaka doon ay tout tànk lañ nekkoon ci politique doon ci ñafe mais à grâce bi ñu gisee activité bi muy dox ak ni muy doxee ak ni muy jàppalee jeunesse bi vraiment tax jeunesse si ànd dafa soxla koo ko jàppale parce que xam naa ne sax def nga ci ay jéego ndax suñuy mag jot nga leen jël dem digg Alaaji Gaye Isma Mbaye ñooñu extra ñeneen mënuñ cee dellu si waat mais jeunesse bii fi nekk nii dafa soxla ci ñuy jàppale parce que fayitin gëm seen bopp tax ñu def seen arrêt nekk ci yaakaaruñu kenn ku dul seen doole mais à grâce nag Sayer Diop li ñu ciy def li mu man mais doyul mais comme bu Sayer ñëwee jàpp ci yow it Dame Diop nga ñëw jàpp ci jeunesse bi loolu vraiment moom la ñuy rafetlu tey loolu la ñuy di saluer ñun nag pare nañ pour jàppale Sayer lépp lu mu nekk ñu nekk ca jeunes yi it pare nañ pour jàppale ko mais jeunes yi it ba tey dañoo soxla ku leen jàppale parce que ñoom gëmuñu kenn ku dul seen bopp kii nag moo nekk ci arrêt bi comme responsable dama koy bàyyi mu jël ay kàddu sànni ko tuuti xam naa du sori salaamaaleykum maa leen di nekk si turam ak santam ñun nag amuñu lu carte Cheikh Anta amuñu lu Kër Balaye te ñun ñëpp dañoo nekk ay ndaw nekk si arrêt bi di liggéey te doomu aadama bu nekk fa nga sa amoo lu sa gox te ñun amuñu lu suñu gox dëgg la nag ñun Sayer lañ gën a xam nag waaye teewut duñ joxe bopp di root ci làmmiñ fu mu ànd foofu la ñuy ànd ñun démb loxo nañ ko suñu bopp tey loolu lañ koy waxaat ñun ànd ñoo koo xamante day ñëw pour convaincre jël si ne si ñun dem pare ba bee dañu dem non non dañoo bëgg bu ñu ku ñuy jàppale ñun ay xale yu ndaw lañu nekk ay jeunes bëgg dara te Sayer mi ñun amuñu lu moom la ñu yàlla booleel te képp ku mu àndal moom la ñuy àndal jàppale ma jàppale le ministre jàppale la coalition di yëkkati ay kàddu rek mu nekk kàddu taalibe ndaxte wax dëgg yàlla suñu diggante ak Daaru Salaam dafa jiitu suñu juddu te kii doonoon suñu waajur yal na yàlla yokk ay leeram Sëriñ Asfale daf kaa xamoon ba man moom dama daan wax ni man ak moom suñu diggante dafa romban diggante sëriñ ak taalibe ndaxte bi ñuy mujjee mbaar mi bi fi président di Macky Sall di ñëw ci biir mbaar mi la ko recevoir daf maa woolu ni ma kaay damay am gan ñu fi ñëw guddi presque ay 2 heures du matin 3 heures du matin fii ci biir donc dañoo yàgg waxtaan ci politique te xam naa ni ku ci yàgg am vision la parce que ab sëriñ la mais ñun dañoo juddoo ci ay kanamam màgge ci kanamam fii la daan toog saa yu ñu rombee dañuy ñëw di waxtaan mu ñuy xelal wax naa leen nag ni leen loolu nag fam ñu doon teg ak orientation yi ñu teg li ñu mën a def mooy njaboot gi mu fi bàyyi ñu ànd ak ñoom ci loolu
ndaxte ñun sax dañoo am cër ci Daaru Salaam si lépp démb nga xam ni ci lañ doon lancé meeting bi suñu ouverture de campagne ba ma wàccee ci tribune bi Daaru Salaam laa jubali Baba Faye mii xam na ci dara fa laa ko fekk kër sëñ Cheikh Anta wax nañ ma ni ñëw ngeen fa dama leen a laaj sax ñu ne ma dem na même sëñ Lamp ñu ne ma retourné na moo tax ma dem ziar sëñ Cheikh Anta sëñ Mamoun daal di ñëwaat ndax xam naa ni yéen fii laa leen di fekk nit nag amul lu dul fa mu bokk ak fa mu yaakaar naam sax dinaa wax ni mbir mi bi muy doog a am ndax tànn bi kan mooy jiite kan moo dul jiite coow li bari woon na ba sax ay nit moom xam nga far moom ak jege dafa doy waar ñu bari commencé defe ni comme que dama ni woon tekk waxuma am na ñoo xamante ni sax xamuñu woon nu mu demee ba ci waa Daaru Salaam ndaxte nag sama cër lañ waaye moo tax leeral baax ndaxte wax naa ko fee léegi ci imam Mamour mi nee na président Macky Sall bi mu faloo Dame Diop mii la fal avril def ko ministre man la njëkk a fal directeur général ci département de Diourbel muy lu leer nañ waaw weer bi ci tegu la ma fal kon nag kooku njox la cër te it ay cëru état dafa yaatu dafa yamut ci ab maire du conseil départemental te ñun li ñu bëgg mooy cër yi ñu am muy yokk ba tey li ñuy def ci jeunesse bi di ko def ci ndaw ñi di ko def ci diine ji di ko def fépp mu yokk bañ gën leen a mën a taxaw démb sëñ Cheikh Anta wax na ko yóbbante na jegaan mi yamul ci moom da ko yóbbante ci yow yóbbante ko ci sëñ Lamp ni leen boo leen demee ne leen Sayer mii mooy sama cër nañ ci taxaw nañ jàpp ma bëgg nag jàpp googu mu wax ngeen xam ni tey dañoo am aw sas président Macky Sall daf ñoo sas njaareem daf ñoo sas mooy élection yi ñu jëm man de maa ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax a baax ngeen jàppale ñu ci zahir ak ci baatin ba ñu jël ko dimanche 23 janvier wax dëgg yàlla Benno Bokk Yaakaar gagné lu baree bari gagné luñ ko suñ bopp ndaxte nag ñëpp xam nañ ni tey li ñu yor sax ëpp na mairie waaye dañoo xam ni dañ koy gagneel njaareem ndax Serigne Sall wax na ko président mi fi def lii yëpp tali yeeg yëpp te njabootam yoruñu dëkk bi tey bu ko njabootam yoree bu fi defoon benn mën na fay def ñett responsabilité yi ñu jox bu xamee ni dëkk bi ànd na ak ñun mën nañoo jox responsabilité yu gën a yaatu buñ doon dimbali fukk ñu mën a dimbali téeméer mais du njariñu dëkk bi kon daal encore une fois du ma guddal ndaxte guddi na damay jël sas bi nga xamante ne sas nañ ma ko rek ndaxte directeur de campagne mooy jiiteel ma lépp gañeel ma gañe googu ñu ma sas nag yéen ma ci mën a jàppale kon sasaat naa leen ko sëñ bi ngeen jàpp ci bu baax a baax pour ñu gañee sant naa leen bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla yàggal taxawaay bi yàlla en tout cas ma daal bët yi ma doon xoole sëñ As moom laa leen di xoole waaw kon ñu ngi leen tàllal bu baax ngeen jàppale monsieur le ministre sama mag la ñu bokk parti kon ànd bii ñu ànd bu war a mën a nekk la ànd bu war a nekk la te ànd la boo xamante ni njaareem war na ci mën a am njariñ bu bëree bëri kon loolu laa doon yëkkati ci turam ak ci turu délégation bi ma àndal yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm di leen delloo nag kàddu gi sëñ bi. leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax yéen gan yi nga xam ni yéen a dikkal sëriñ bi ak njaboot gi di leen wax ni ñu ngi leen di dalal ci jàmm di leen tatagal di leen jox seen wàccuwaay bi leen yàlla sun borom jox di leen wax ni sëriñ bi nee na dal leen ak jàmm ginnaaw bi ñu leen nuyoo ministre Dame Diop ak DC Sayer ak ñi ñu àndal ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax ci tuuru sëriñ bi ñun nag dañ fee nekk di ay ndawi sëriñ bi di rakkam di ndawam ndax ñun njabootu sëriñ As ñëpp benn lañ lii dañ ci am ndigal ci sëriñ bi ndax mooy suñu kilifa loola tax ñu wax ko dénkoon ñu ay kàddu pour ñu jottali ko sëriñ bi nag moom mi ngi fi ak mbokki taalib yëpp sëriñ Abdou Khadir mi tamit di rakk sëriñ bi moom tamit mi ngi fi ak sëriñ Basirou ak sëriñ Maam Cheikh Anta mi dañuy kàddi cant la ak kàddi seere di leen wax ni ñëw ngeen ci barab boo xamante ni barab bu jare ñëw la ndax fii dafa bokk ci pàkki sëriñ Touba yi ndax fii Maam Cheikh Anta moo ko séddoo woon bi mu fi jógee alay sëñ Tàkko séddoo ko bi mu fi jógee tamit sëriñ As Faale séddoo ko ndax alay sëñ Tàkko mi nga xam ne mooy deuxième xalif Maam Cheikh Anta gaawaan ak njaareem la amoon ak yenn ci ay toolam waaye daan na wax ni fu masaani nekk daan ñaan suñu borom su ma ne du xawee mel ne lu të du ñëwee fii du ñaane yàlla mu wuy si ko ci pàkk bi ci barab bi ci néeg bi moo ko fi def loolu ci néeg bi la ko daan defee kon fii barab bu mat a ñëw la
barabu nangookaay ñaan la di leen wax ni tamit lépp loo xamante ni yéen a ngi ko fi wut ngeen ñaan ko fi yàlla sunu borom am na ko te it mën na leen koo defal. dara mat na rafet na genn wàll gi li ci waroon a wax sëñ Mamour Mbacke mi wax na ko nañ xam ne daal moom mi fi nekk seen Cheikhouna ak sëñ Jili mii ak sëñ Basirou ak sëñ Mamour mii ñoo fi wutu njaboot sëñ As gi yëpp ñu ànd ak maam Laay Gay mii sëñ Mamour Gay waajuram moo daggoon pàkk bii jox ko laaj sëñ Tàkko moom Baye Ibra Gay Baye Ibra Gay defar ko ba mu yegg ak li fi war a nekk lépp jox ko loolu yàgg la loola boobu ba tey nag ne tàqali ko wuñu de nee na bu ngeen demee foofu mel na ñëw ngeen fii bu ngeen ñëwee fii mel na dem ngeen foofa ñoo ngi sunu biir ñoom tam ñoo ngi seen biir nee nañu lépp leen la nee nañu waaye nag fii nag mooy kër Sëñ Gaawaan boo weesoo kër gu magee wala garab bu gën a sell barab bii bu ko fi jiitu mën na fi am nag waaye dana yéex gis ko ndax barab bu doomi Sëñ Tuubaa yëpp daje ñëw fii góor ak jigéen ñëw nañ ci kër gi jabootu maam Cheikh Mbacke yëpp ñëw nañ fii ba ci président bi mos a jaar ci wàllu àdduna ñëpp ñëw nañ fii ci ëtt bi barab bii nag nee na day barab boo xam ne lu fi waay bëgg ne bay boo nga ñaan ko fii boo ko bëggul tam bu ko waxantu nee na de gis nañ ñu bari ñoo xam ne gis nañ ñu bari ñoo xam ni toog fii di kaf lañ def rek toog fii di kaf loolu lañ def rek far yàlla jox leen lañ bëgg kon nag day tegtal barkeelu barab bi alaaj sëriñ moo waxoon ni lu ma ñaan sama borom gaawaan nee lu mu ñaan sama borom gaawaan bu ma ca yeexee jot su ma dikkee fii su ñëwee njaareem gii bu ko ñaanee mu fekk ko ci saase te barab bii la woon kon na ngeen sant yàlla bu baax ba leen yàlla wommatee ba ngeen ñëw ci barab bii nee yàlla dogal yéen ñoom ci lañ bokk moom fi ngeen dëkk itam macha allah xam nañ seen diggante ak sëriñ bi nee na xam na seen diggante ak sëriñ bi de ak taxawaay ci amoon yëpp loola sax sori na nee diggante ma yéen ñii ci lépp lu fi xew ci lépp lu xew ci kër gii ci ñi fi jiitu ngeen di bokk te ñi fi jiitu ngeen di bokk te seen teraanga ju mat lay doon ju rafet loolu tamitam ngeen di ko jox ñoo xam ne ñii dañoo bokk ci ñun lu ci bari sax sayar mi daana moo daa ñëwal boppam neel su bari moom mi daana ñëwal boppam ba mu amee jot boo mënta ñëw yebal magam ji mu ñëw Mudu Fall sëñ daam mi itam sëriñ mi la daan yebal juufa ak soogi tin yaa jox teraanga bu am solo loolu nag nee na te deful leen ko de képp ku aju ci kër gi ngeen ko defal seen jotaay bi li muy gàtt gàtt ne jotaay bi li muy gàtt gàtt daanaka mën naa wër réew mi léegi ndax ñi aju ci kër gi yaatu na de ñu yaatu la te ku ci yëg te dëkk ci dëkk bi dana ci bëgg lool ne loolu mën ngeen ci am xel mu dal lool ne li nga wax seen diggante sëñ Cheikh nag seen diggante ak moom la ndax seen mag la seen kilifa la seen lépp la li ngeen fi bëgg daal bu gënee ci yéen yàlla ko yàlla di defal ci barke sëñ Touba am ci ni ñu ko waxee léegi ci dëgg la ñëpp lañ fi nekkal wax dëgg la waaye nag waaye ànd boo gis am na jàppal diw nit ku nekk na mel ci yow ngay mel ci moom noona kon da ngay gën a góorgóorlu baax te yërëm nit nag macha allah nee na ñoom amul lu kër Baay Laay amul lu kër Cheikh Anta Mbacke bi bu sañ lu ñu fiy def ñu yëg ko ndax ci geneen wet gi yàlla teg na leen fi waaye ci waa geneen wet gi tam yéen fi seen kilifa buñ dee déggoo rek jafe-jafe du am
ne dañu am soxla yéen itam da ngeen am soxla te ñoo bokk seqi njaboot gi nañuy waxtaan kon amuñu ñu dul ñii ndax kenn ku nekk bis dana ñëw ne kenn ku nekk bis dana ñëw nga soxlaal sa morom ne alhamdulilah rabbil alamin ba yéen yéen nga leen war incha allahu ne yàlla sàmm leen. ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay sëñ Moustapha Faye ko ji jënd ko taalibe ministre Dame Diop nag yaakaar naa yàgg na fii liggéey te boobu ñëwagul fii ndaxte soxla woon nañ ndox moom moo tax ñu am ndox soxla woon nañu courant bi moom moo tax ñu am courant bi kon soxla nañu maire bi te suñu sëriñ lim ñu sant moom la ñuy def dañoo façon yéene bu boobaa ñu jël suñuy carte sànnil ministre Dame Diop ñu gagné école Ndiodione daf ñu ko sant fekk ministre Dame Diop liggéey ko madame Dame Diop ñëw na fi tamit moom am na lu mu liggéeyal jigéen ñi kon bu boobaa ñu war a xam ne nit ki kat bu la mosalee xamal ne bu jëlee dana la jox lu doy ñu bëgg ngeen xam ne incha allah ñun li ñu sëñ bi sant dinañ ko def parce que ay taalibe lañ loolu la ñuy jëfe bu boobaa mel na ni am na koo xamante ne ñun ñoo ko fi foloon kon nañu defoon ba liggéey loola fas nañ yéene defaat loolu ba liggéeyal ministre Dame Diop mu jël mairie de Diourbel bi ndaxte kat yaakaar naa ne ministre Dame Diop bu jëlee mairie bi suñu njëriñ la. yàlla yi defal ko suñu ministre Dame Diop mu jël mairie bi incha allah bu booba ñun waa Ndiodione nañ gën a gis suñu bopp bu baax a baax. nee na ci barkeeb sëriñam nee na Cheikh Ismaïla Diouf Nourulahi nee na lépp loo xamante ne naal na kaa liggéey si Ismaïla nee na sunu borom man loo ko nee te dimbale ñu nee te ñu ànd kook moom it nee na kon si monsieur Dame Diop nee ci waa dëkk bi rek lay waxagum. comme sëñ Amet mi ñëw. nee kon sëñ Amet mi ñëw. comme ñu mu indi fii ñuy bale daara ji saa su ne. nee na moom mi nga xam ne dafa indi nit ñi muy bale daara ji saa su ne. mën naa wax ne daanaka. nee na wax ne daanaka. moo tax fekkoo fi timis. nee na moo tax fekkoo fi timis. te daanaka li soogi waroon joggi foofu. ne daanaka li soogi waroon joggi foofu rek. ne moom it foofu rek la joggi. lépp jëlee ko ci yow. ne lépp jëlee ko ci yow rek. soogi itam la mu joggi woon. ne soogi lam joggi woon. ne ki Fall Sëñ Fallu mi waroon kaa joggi. ne yow mii la ko joggil. ne kooku Sëñ Fallu lim joggi. ne war ko joggil soogi yow la ko joggil rek. ne la mu waxoon kii bu njëkk. ne def leen a waxoon ne. nee na Ndiodione. ne def leen a indil courant. indil ñu ndox. ne kon ku gore. ne ku gore. neen doo war si monsieur Dame Diop. nee na déedéet. nee na biig rek. ne heure bii. nee na boobu la suñu Cheikh Ndigal wax ne. képp taalibeem boo xam ne dëkk nga ci li wër njaareem. nee te yaakaar ma man suñu Cheikh. nee nga jëm yàlla ak si Ismaïla. nee na nga jàppale si monsieur Dame Diop. nee na biig heure bi rek. nee kon. ne suñu natable kenn war la rek. nee ñun moom du ñun moom. nee ñun taalibe yi. nee na nga rafet njort ci ñun bu baax. nee kenn du la war incha allah. nee ndax ndigal rek la ñuy jëfe nee na suñ bas nag. nee da ngaa wax lu diis. nee na lem def si suñu assis mais. nee siñ bi moo ko defal rek. nee lu war la sax. nee mu def ko ci yow. nee na yow suñu Cheikh Ndigal moo la defal yow monsieur Dame Diop. nee na yow. nee suñu Cheikh Ndigal moo la defal. nee tax mu defal la. nee moom la yebal ci daara yi. nee digal daara yi it. nee ñu teeru la. muy doon sëñ bi. ak mboolem daalibe yi. weltu digal leen. nee wax leen ne. nee ñëpp booloo. nee du woteel Dame Diop. nee kon kan la defal kële. yow sëñ bi moo la ko defal. nee yow daal.
nee na ñun nee na mosuñoo bokk ci day nguur nee ñun ñii nee ci daara ji njoojoon nee bañ ko sampee ba léegi nee na benn nguur gu fi ñëw mos a am nee na kenn faale wuñu woon ne yow rek yaa fi ñëw def lépp wallahi mun sa ayam أنا ما شفتك ما أدري أين أنا جاي ما عندك يسجل بالجند صلى الله عليه وسلم كل رجال jërëjëf ndax xam nañu kan nga xam nañu fi bokk xam nañu li nga doon jërëjëf xam nañu li nga mën jërëjëf moo tax ñu bàyyi ñun kër yu bëree bëri ñëw fi ci yow ñu fi ñu jël rajo la mu yàgg woon ci kër yi ñëw ci yow ñu ngi ànd tey ak kan kii mooy le ministre Dame Diop dina am tudd ndax délégation boo egg see fa tudd délégation waaye bu mu fi tudd xam nga tudd ku mu tudd rek moom xam na si ànd ak le coordonnateur Sayar ñi nga xam ne bii tey ñu war a dem élection yàlla def ñu jël li ñu jël mu ànd ak ngor ñu lislaamam ak matam comme ne wallaahu yaf'alu maa yashaa wallaahu yaxtaar ndax wala yax maa shaw yaxtaar mu nangu loolu moo tax mu nangu suñu dogal suñu borom mu am fulla am fayda am jom ci li muy def ba daam xam loolu ci moom donc li may wuti li nga xam ne moom li ma soxla muy defar dëkk bi président jox ñu ay responsabilité loolu yaa ma doon mu daal sama coordonnateur ndax liggéey kat ka nga wóor dénkaay ka nga wóor wóolu naa la doy moom sa ngor sa xam-xam sa cet sa fulla ak fayda sa toog loolu ñoo ci bàyyi loolu ñoo ci doom yi kon bu déggoo sa loxo ci yàqu dara ñu wuti dara war na ñëw ci commencé fii dañu dem fenn ñu nañ ànd fii ñu ñëw tal ay loxo ñu ngi ñaanal ci baatin nga nga jàppale ci zaahir ñaari fan yëpp mën nañu ko yàlla may na loolu doo mën a ñaan ci baatin waaye yàlla may na la tamit doo mën a wax ci zaahir ñu ko jàpp ci moo tax incha allah bu yàlla dimbali fii ñu war a ñëw nga am yaakaar bu bëri bëri yaakaar yoo xam ne yàlla ko des incha allah ndax xam nañ ne am na ñoom cër bu ñu jox waaye ñoom itam cër bu doon dellu waaw ñu fii tal ay loxo ndax ñoo ne fi miraara ñu ne ay yoon yoon seq yow teraang yu bëri bëri seq ñoom teraang yu bëri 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 moo tax ba ñu def fenn dañu moom fii tal ay loxo nga ñaan ci zaahir jàpp ci baatin maanaam xam naa ne xëy na maa xam la waxtaan la ndax wax dëgg am solo mooy ne gàttal am njëriñ loolu yéemal foofu rek damaa bëgg wax ñu wax ne moo tax fuuf waaye kër doo ko dama waxal waaw dama waxal ndax xëy na kër gi ba fi laa bokk waaw ndax yàlla def na maanaam ñu seet lu bëri yàlla man boobu dem màkk yàlla def ñu ànd man ci yu bëri ku baax comme l'islam ku am jom ku taxaw kër gi nag bu mat nañ doon man ñu wóolu ko tëgg ñaata loxo xale bu setee lépp mën na caa teg yàlla day loxo set kon sëñ bi yàlla baax di ñaan yàlla saxal ci jàmm boole ñu jàmm ni jàmm ci ne lépp xaj daanaka sax nag wax ji lu bari ñi ko fi ñi ma jiitu ci parole bi wax nañ ko tànk yi ñu sañ la ndax ab jaam ñëpp ay jaamu yàlla lañ nee nañ gànnaay jaam mooy ñaan kon bu ñu amee soxla sañ nañoo ñaan te bu ñaan it ñi nga def la nga yaakaar kon tey la ñu sos mbir mi tey lañ jóg jubal si fii man nag dama fay am cër te dama dëkk ci biir quartier bi ba pare ci mbir mi it mu amaat ñaari cër sax laay wax ndax teer ba ca njëkk ak monsieur le ministre bi ñoo ko bokk mooy confiance du président Macky Sall am ci ñoom dëgg yàlla wax naa ko ma jaar dinaa président Macky Sall faloo ci mandat 2019 bi ñaari cër yi mu njëkk a joxe jaar ñu fi njëkk a fal kii la monsieur le ministre avril man le 8 mai ma fal ma dégg la présidentiel kon loolu ay cër beneen cër bi mooy ñun ñëpp ñoo ànd ci keppaaru président Macky Sall di ko liggéeyal wala dem élection waaw mu choisir
li mu choisir sama mag yi sama mag la yelloo na te it ay possibilité may na ko am xam-xamam jàngam lépp may na ko te lu ma ànd lu ma d'accord rek di nuyoo lislaam it comme lu ëpp ñett li ci jiitu mooy ñaan yàlla jàmmam bi nga xam ne moom rek moo ko am muy assalaam ak rahma li nga xam ne moo tax mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yërmande jooju nga xam ne yàlla képp moo ko am te wax ne ku xool nit ba yërëm ko la tax nga yërëm ko mu ne man yàlla maa la ëpp yërmande ci jàmm boobu yàlla mooy arhamu rahim boo xoolee nit te lu ma fay dara ci climatiseur bu ñëwee fii lañ mu ne ma day ngelaw ma ne ko sama yow nekk ci ngelaw man ci laay soxla di ko waxee bu dee ba ministre ñëwee ak ñi mu àndal doo ko gën ngelaw mais yàlla namm ko waaw waaye macha allah ñi wax ne Sayer ñi ngi am mbégte ak kontaante lii nga xam ne moom la yàlla dogal ñu teg ko ci sa loxo ngir wóorute ak yaakaar bi daa am ci yow yàlla bu ko yàlla wallaay Cheikh yàlla bu yàlla tas yaakaar barke alquran barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye maa ngi lay seedeel na itam ñun dañu manqué ay taxaw waxuma ne amuñu ko de mais dafa manqué ci ñun ndax ku soxla di nga ñëw fii ci ñun te bu soxla bi passé gis la danañu jafe nga sa régleel ñu suñu problème danañu jafe yow xam nga ne fii ñëpp dañ fi ñëw ba ci président de la république ànd na ak daam ñu fi loolu booy na ay noonu yow nag jàpp naa la seet ngir ñaar benn bi ci topp ngir sa kàddu bopp ndax arab dafay wax ne takallam tu'raf mu ne boo waxee rek ñu xam-xam benn yoon lañ ma sa toog ci sa bureau ci bi may waajal sama internat bi ñëw ba ci sa bureau indi la invitation ñu waxtaan lan ma wax dama koo déglu te dama koo dégg te jàpp naa comme dañu am problème monsieur le ministre encore une fois sama daara ji woote naa ko ba ci dem ñëpp ñëw nañ ci clôture bi kese 8 millions 400 moo koy def te mun taxaw kon damay wax ni ñun ak yéen ñoo bokk dëkk bi te wax naa fii ba ci démb ci sama pause première kay bi ne élection yii ak yii di ñëw ma ci fekk ma am mbir te am carte danaa ci am xalaat danaa am leader bu may choisir ak bu mu du choisir danaa ko ci am insha allahu taala danaa ko ci am mais dañuy bëgg ngeen jàppale lañu wax Sayer mii mooy benn nit bi may njëkk a wax ne ma sa projet bi danaa ci def 5 tonnes ciment ma jógee fa dem seeti daam mu ne ma danaa ci def na ma ko waxee woon it noonu la yónnee sëñ Baara mi ak sëñ Sodi ñu ñëw fi jox ma fi 10 tonnes ciment lu 8 millions 400 mille di clôturer kese muy projet 70 millions Sayer mii xam na ko bu baax ndax toog nañ bureau moo wan ko benn par benn monsieur le ministre mii dara ump ko ci mais bu ñu sañoon bu ngeen ñuy jàppale ngeen gën ñoo jàppale. jàppale ngeen ñu mais ngeen gën ñoo jàppale gën ñoo sax parce que li ñuy xeex ñun tam ni ngeen koy xeexee ci zaahir ñun ni ñu koy xeexee ci côté boobu lépp njaay ma njaay kese te daal mi dama koy wax ay yoon ne ko monsieur le ministre bu ma sañoon bu président Macky Sall wàccee yaay toog. billaay wal kitaabi moo ne ci man ndax koo xam ne tey sa xarit la bu génnee xam nga ko boo ko joxee roo xam na la xam ne yaay kan xam nga mooy kan. ñu ne mooy président de la République tey mais sëñ bi Ndiarème tey ñu ne fi le président de la République bu Sénégal di yeewoo mais loolu daf la pour waa Ndiarème. bu fekkee ne man bëgg naa Ndiarème mais bëgg war naa bëgg doomu Ndiarème jiite réew mi. mais nag kenn du saañ samay nopp tak samay bët moom. du ma ko nangu de kenn du saañ samay nopp ne ma doo gis ma tak samay bët ne ma doo dégg te li may gis danaa ci analyser danaa ci tirer conclusion te danaa ko wax. moom mi war naa ko jàpp ndax jëmi soxna Aminata Tall. toog nañ fii mu ne ma sëñ Baye man léegi mag la Sayer mii laa bëgg fi ma toogoon ma dégg ko mu yoroon ma kon damaa bëgg nga jàppaleel ma ko. te nit ki nag bu la defalee terrain nga ne la damaa bëgg jiw mii nga jàppaleel ma ko boo dee as góor loolu doo ko fàtte mu ko defee. bi maliki yawmi diini iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinaa siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim Bonjour. Ça va bien entrer. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak ñoom ñii ñëw tey yaakaar bi dëkk bi am ci ñoom ngay dëkk bi ngir seen jóg seen juboo ak kilifa yi du ñu wax lu ñaaw du ñu ko wax lu déggoog yow déggal la
nga xam ne jàpp ngeen ko Ndam Mbàkke xam nañ ne képp ku Ndam Mbàkke dana leen jàpp dana leen jàppale nit nekk meilleur affaire bi du affaire ñëpp du affaire yi affaire liggéey la ku liggéey am ngeen ci tegewul ñu ñaan bu ñaanee boo bëgg dee tamit su boobaa bu leen ko ci sëñ ñii la ko daal ministre la ànd ak i tànkat nag kon ministre dooleel leen sa yar dooleelal njaboot jàppale leen ñoom it ñu nangoo dem liggéey ah yéen ñi ci kaw dooleel leen ñi ci suuf ñu dem liggéey waaye waxuñu nag ñu dooleel leen ngeen jàpp dama seen bopp ngeen ko defee ngeen demee ci élection yi ñu wan leen leen looy xëcc dalay dañ ciy teg sax bakkan mu jaral te gis nga combat boo ko noppee gëm rek loolu boobu ngeen baal ma loolu rek laa jàmm vraiment yow macha allah yow kenn bi rafet trop vraiment amul dara lu la Cheikh Anta teral nga ñu sagal nga ñu ñii fi nekk ñëpp ku leen def ku leen bokk suñu njaboot rek dafay fi vraiment yow boo fi defutoon kenn lenn te jël def ko nii nga ko def def mais ñun amatuñ sa safa léegi nag li ci des mooy sa yar jàmmarloo njaboot non nga doole la mu doole nit ñi dem liggéey kon nag dem leen liggéey doole dinañ gën a doole. What?